fa ay contrat ba tey te bal tàkkul coow jibul kenn yëgul waaw te réew kenn du ko gérer ci mpénc benn deuxièmement Ousmane Sonko dafa wax yu bari yoo xam ne affaire bi ca dëgg-dëgg nag amul. ah oui non amul. comme lan par exemple di ko teraanga yaakaar dañ ko jëlaat def joxewuñu benn dërëm loolu amul. loolu amul. lan moo am. li am mooy teraanga yaakaar dañ ko joxoon BP jël xaalisam def ko ci GTA le projet gazier bi ñu demee ba ci biir parce que investissement bi mu laaj dafa bari 5 milliards de dollars la xaalis bu bari la. ñu ñëw 5 milliards de dollars si CFA ñaata la. 5 milliards de dollars moom bari na. bari na 5 milliards de dollars ci CFA 3000 milliards de francs CFA. exactement c'est ça. ñoom ñu jël affaire bi jox ko benn consortium boo xam Petrosen ak Cosmos ñoom ñoo ko def. ñooñu aussi dem ba ci biir xool fii àdduna bi toll ak pétrole beeg yooyu mënuñoo jëm ñu taxaw. donc bu Ousmane Sonko ni ñëwee dañoo nanguwaat yi fi te fayuñu dara loolu du dëgg. du dëgg c'est pas vrai. tu vois xam nga aussi. moo tax aussi ñun suñu presse bi aussi il faut mu am ay fact checker yoo xam ni nit ñi bu ñu waxee ba pare dañ koy càmbar teg affaire yi ci yoon. parce que débat bi dafa bari ak coow nit ñi def pollution sonore. di wax ju bari te li ñuy wax lu ci bari ay.